wax naa la ko fii barki naa la man ak ñoom dañoo différence ci ay type yu bëri xam nga bu fekkee Sénégal li ñuy jàpp influenceur mooy influenceur kon influenceur baaxul bu dee Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra nangam Tikalawbe ñoom ñooy influenceur baaxul influenceur amu fi influenceur mooy kii orienté nit ñi ci lu baax orienté leen ci li nga xam ni moo gën ci réew mi ñu jaar ci ba pare chaque jour bu réew mi soxlaa nga gis ko ci mën naa ci nominé kenn comme Pa Assane Gueye Lébu tout le temps bu Sénégal amee combat lu mel ne football bi bu amee jalgati day génn wax élection yi day génn wax bokk ci ñuy sensibiliser yi wan leen ni ñuy wotee nangam et cetera loolu mooy influenceur mais influenceur boo xam ne yow sa compte nga lijjanti Mamy Cobra dafa wax benn wax boo xam ne damaa woor mais kon dama ciy jaar ba pare dafa am benn wax bu ñaaw mooy ñun ay làkkat lañ nangam taan dafa neex maanaam tëddante dafa neex ñun ay làkkat lañ soir bu ñu neexee tëddante parce que mu waa Koupentoum la mu waa Koupentoum la lu toll ne weeru koor nag ngay xuloo ànduk jigéen saagante nangam nga génnee kàddu yu ñaaw yooyu man nag li ma bëgg mooy nañ leen nokk ba njuul non c'est que ñii dañuy yabaate non parce que lii réewnde la wóor na yàlla lii réewnde la parce que li ñuy génne ci seen kàddu loolu lan la dafa ñaaw te nag sosalante bi yàqante barki démb penda gisoo lañ ko def yàqante bi ci game bi dafa Diva Saliou mi ngi nii ñi ngi ko accusé 30 millions yoo xamante ne daf ko amal waa fële Dubaï mooy même yàqante bi mooy même lobby bi parce que Diva Saliou nit la koo xam ne xam nañ ko ci liggéey ak calme quel que soit alpha même bu dee day dem di leb ay boret xam nañ ko ci silence bu contrairement ak ñiy takk seeni rajo lu leen neex wax grande dame noonu ngay mel wax du bari sa wax du bari liggéey lañ ko xamee te dafa am yu bëri yu ñuy mbubboo te moom nekku ci damay mbubboo sëñ Fallou wala nangam dafa am yu bëri yu ñuy mbubboo tam neew ci jàpp naa ni loolu bu amoon du teg tànkam fële comme niñ ko waxee xam nga mooy li may wax mooy lobby bi daa am mooy àndub càgga bu la nit gën a dox la nga dal ci kawam waaw c'est ça loolu c'est-à-dire ñoom bëgguñu comme personnalité ku mel ni ñoom la ñu bëgg waaw ku mel ni ñoom waaw du leen topp ci seen affaire ñàkk fayda yi en fait parce que Mamy Cobra li mu yëkkati ci kàddu du kàddu di salte la Mame Ndiaye Savon nee na ko da ngay tëdd ak sa jëkkëru yaay kii ne ko yow sa nangam taat bi sa yow njaalo nañ la tëdd na la fu nekk ñaaw na boo amee classe nag diñ toog ci sa ruq di liggéey sa liggéey da ngay bëri ay noon ci game bi c'est ça liñ ko mën a wax daal mooy na xool ni muy liggéeyee bañ leen a topp bañ leen topp parce que nit ku bon moom jërul topp déedéet te Mame Ndiaye Savon mi ak Mamy Cobra ji du ñu nit ñu baax man moom mën naa laa nëbbal lu nekk mais le fait que nga toog yow ni la yàlla bind nga koy imposer nit ñi man damay pare ci yow dëgg la man la Diva Saliou kooku man jàpp naa ni sax jarul sax ñu koy conseiller parce que maanaam moom apparence am ak maanaam li nga xam ne moom lay incarné jarut ñu koy yedd parce que ñëpp xam nañ ni bokkoo si nag buñ la si mës a gis déedéet te duñ ko si mës a gis incha allah parce que moom ay piège la parce que bëgg nañ mu mel ni comme ñoom peut-être Sénégal fii nii ay picc yi saw tànk rek a fi bëri dañuy bëgg moroom comprendre nga kon donc ñi nga xam ni ay Mame Ndiaye Savon ay Mamy Cobra na leen mettre à côté ñu jàpp leen comme li saa waay wax dumbal leen làppale leen parce que dóor yi métti yi nii dóor innocent yi nii ñoom lañ ko war a dóor wax dëgg yàlla ñaaw na en tout cas dëgg yàlla su ma ci amoon dogal ñu delluwaat seen xel rek bàyyi yàqante bi àdduna amul benn solo bàyyi yàqante bi kenn ku ci nekk liggéey sa liggéey nekk ci sa yoon parce que wërsëg moo yemul kii yàlla may na ko lii kii yàlla may na ko lii concentré wu ci seen liggéey bàyyi yàkkante bi bu ma ci amoon ndogal dama leen jàpp yóbbu technopole fa ñu yóbbu Ibrahima Diop nokk leen bañ dugg yàlla xam na parce que lii ak réewande la wala kàddu yu ñuy génne ci seen làmmañ wala lenn sax mën nañ punir nit si lenn dañuy yàqante ku si nekk di wax naan non diw tëddee na la diw def na la lii ñu indi preuve prison nga leen di yóbbu ñu fa tëj à vie xamuñu jigéen ñu fa tëdd 20 ans xamuñu jigéen nga dugal leen si ñooñu bu boobaa bu ñu génnee doot ñu wax waxatu góor xam nga Rima Saliou ñu ngi nii daal lépp 30 millions daw Dubaï dem na fa def ay ndog actuellement ni moom mu ngi Dubaï moom mu ngi def tiyaaba di wut yàlla teg ci xam nga li may wax tout le temps Sénégal dafa bëri ñu wérul parce que nit ki ngay jël ni moom dafa am ay bor waaye yow ndax amee waaye bor say bor kay doo ko moom koy da ngay nëbb say problème waaw yow di génnee problème ki ñuy jiiñ bor ak ki ñuy jiiñ njaalo kan moo tane ki ñuy jiiñ bor kay bor ma mën ngaa fay mais njaalo la ñu wax rey voilà xam nga mooy tout le temps mooy ba pare Sénégal nañ ma baal mais dafa bëri ñu manqué maa ngi koy wax keroog da ngay dem fekk Mame Ndiaye Savon def live nga fekk fa 2000 personnes te ñu cëpp ay góor la ñu doon
maam naa ay gars am la ñaan non Mame Ndiaye Savon damaa neex parce que waxi def yi muy wax lan mooy waxi def Mame Ndiaye Savon daa tas ci sëyam ak tasul ci sëyam mu indi ay polémique Sénégal di ko rapproché li war a njëkk a tax Sénégal bàyyi ko mooy dañ koy rapproché ni moom ay góor jigéen kese lay àndal xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne buñu nee tëll nga ne ñii duñ ay góor jigéen lañ te kan la ñu àndal mooy Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon léegi loolu rek daa doy xel tey ni est-ce que kii amul lobby wax dëgg yàlla loolu daa dal xel tey ñu ni fii fu mu jëlee alal dëgg la daa dal tey xel tey ñu ni kii nañ jóg ci mbiram mais comme réew Macky Sall moom lu neex ni def te ñoom ñëpp dañuy fen seen produit ku ci valable amul te bala ngaa xam ni ku ci valable amul ba coow li yéeg xam nga woon nañ leen ba coow li yéeg ba ca kaw nga xool Mame Ndiaye Savon jaane fii nit ay diw mu yàq yaram xam nga lan moo ko ci génne xaalis du valable xaalis ko fa génne kooku yaramam bi yàqu woon na xaalis ko fa génne te kooku bu fekkoon ni comme man mii la man na maa wax am sama carte dem ci plateau yi damay dem ci yow mais Sénégal nañ bàyyi nu nit mel nga bëgg ko mel Sénégal nañ bàyyi loo dégg ni danga ciy bokk avant saabu yi ñëw yenn saabu lañ daan sangoo da nga daan dégg muy rey te saabu yi saa yi barke Sëñ Tuubaa li muy def ci nit saabu yi te ñi la ko mën a garanteel ñu néew la du yëpp de néew na ku mën a defar saabu waat ne la sama saabu amul effet secondaire néew na du yëpp de néew na ñoo xam ne duñ ko def léegi nag buñ demee ci réew moo xam ne bu fekkee kenn ku nekk ñu de protéger sa bopp ñenn ñi waaw xam nga wañ ba ni am na ñoo xam mënuñu ko assurer waaw am na ñu ko mënul assurer am ñoo xam ne ma riirandoo yi ma riirandoo tuñ pour satisfaire client dañuy defar uniquement pour seen poche donc liggéey bu tollee foofu ay xemeek lu ne liggéey bu tollee foofu nag xam nga lan moo war a am moo ñu teg ko ci ay tarif yu leer am ay bànqaas yu leer man moom yàgg naa de Mame Ndiaye Savon bis bu mbalaanu kirlaayam bi muree ko te fu weer laa ko teg bis bu mbalaanu kirlaayam bi muree ko loxo dina yàgg ci gimiñ Mame Ndiaye alal jéem yor liggéeyu ko non saabu moom mënul maye lii liggéeyoo ko de parce que parfois ay live am da ngay gis mu teg ay 20 millions soo waxee ma damaa bokk dafa am loo xam ne ay kii la stratégie la rek stratégie la booy jaar te Mamy Cora waxal na ko démb rek ñi lay jox xaalis bi waxal Sénégal yi fi nga jëlee xaalis bi Mame Ndiaye Savon dañoo xam way juróomu góor xam ko démb xam ko barki démb xam ko tey xam copain bi mu doon génnal xam fi ñu jaar ak liñ dund ak liñ am kon xamat Mame Ndiaye laa gën a xam ni ko yow donc nag bu fekkee ni Sénégal neex na tey nga xëy yor sa boutique yor say oto takk saw làmmañ après nga gis ay Sénégal xam gëmuñu dara di la maral taat foo toog pour nga leen di may xaalis ñoo tax réew mi du gaaw a jag dëgg la te boo xoolee ñi mu xuloon ñëpp moo leen tooñ ca Sall Mbaye la commencé woon waa léegi niñ ko defee ci Mame Ndiaye Savon est-ce que jarul nag ñu def ko ci